واستنفر النفير صخر لهم وجاء خير مرسل ألبهم فأخبر الناس بهم ممتحنا وقال سعد ما رأى وأحسنا وكان من روية المقداد الراضي السير إلى الغماد وعمر استقل جيش الحنفاء واستكثر الذي إليه زحفا وسبقوا صخرا لبدر فانتحى وأخذوا واردة وزحزحا عنها النبي الضرب إذ قالا هما واردة النفير فاستفتاهما وعندما أمن صخر أرسلا إلى النفير أن يؤوب قفلا نيجي وي باتاي تي تيري بي دي نظم الغزوات nga xamne al badawi di bok ci borom xam xam Mauritanie yi moko def mu nek téré bu am solo bo xamne day jangale jaar jaar yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëna terkiz nak gëna bayyi xel ak jëm ci walu ay xarem téré bi ci loolu la gëna jëm ci fatali bi moy suñu juromelu dars ci ñentelu dars bi ñi ngi doon tambali di leral xare badar bu mag bi ci lañuy way nak bani bo setlo ci dars boba muy bu ñentel bi teunkelon na la xare bi nim démé ne la nak dama ko doon teunk rek tekantal yi nak dana ñëw ci biir téré bi ci lenn lu ci nek fako nazim bi tuddu tekantal ya aju ñu def ko insha Allah mune wastanfara sakuna foñlu foñ moy nga sakku ñu ñëw wala nga ne sakuna armelo an-nafira arme ba an-nafir buñ ko waxe rek moy mbolo mu bari mu jugando waye fi nak armée Quraysh la ci jublu comme ni nga xamé nafir dañ koy wax jublu ci armée fi comme nonu armée Quraysh ba mom la ci jublu sakku na leena armelo sakhr ta moy Abu Sufyan ibn Harb ibn Umayya ibn Abd Shams sakku na leena fandu lahum ngir julit ñi waxon nañ waatayu sahaba yi and ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam legi waxon na la ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bimu genné ba wessu Madina tuti ci la depp ñi mi depp soga and ak ña ca dess legi bimu defé nonu ba ci kanam itam ci la yónni Talha ibn Ubaydillah ak Sa'id ibn Zayd ñukoy gëstul xibaar yi ñeug ma xibaar buñ ci xam rek fexé ko yónnee nga xam ne moom tamit mi ngi doon gëstu xibaar yi ci secret moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyan itam mi ngi doon gëstu xibaar yi diko gëstu ba am ñenn ci ñi mi dajel xibaar ko ne ko Muhammad kat sallallahu alayhi wa sallama wona saxaabaam yépp ñu jug ngir karla bañ ko waxee nag dafa tiit lool tiit bu jéggi daye sax waaw tàmbali di moytu daal di wut ku ñuy wax Damdam ibn Amr al-Ghifari moom la jël daat koy fay ñaar fukki misqaal ci xaalis ci jamono yooya nga xam ne xaalis bu bari la moom la ko fay daal ne ko gaawal nga dem wooli ma waa Makka xam nga bàyyi xel ne Abu Sufyaan moom mi ngi jóge woon Sham di ñibbi si Makka moom fanweeri nit rek la àndaloon nga xam ne bu sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi daje woon ak moom lu gaaw lay doon
mu ne ko dawal nga woowe waa Màkka waaw ne leen nañ gaaw wàllu sima nañ gaaw ñëw wàllu sima ndax kat seen alal yi ma yore kat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam kar nañ ko noo ko gën a mën a ñàngale nag ba tax ñu gaaw a ñëw xetti li ma nañ ko def Damdam ibnu Amr al-Ghifari moomu nga xam ne ci Banu Ghifaar la bokk daal di def noonu bi muy ñëw ba bëgg a dugg Màkka ba ak si fi ñuy wax batnul waadi mu daal di wëlbati teguk kii bi mu waroon war waayam ka muy gëléem gi daal di dagg bakkan bi dagg bakkanu kii bi gëléem gi daal di xotti mbubbam lépp ngir ñàngal mbir mi nag ngir bëgg yëf yi gën a raglu ci nit ñi bi mu ñëwee da yuuxu ca kaw naan allatimata allatima maanaam njëgg ma allatima mooy ay giléem yoo xam ne dañuy yanu ab dund nga xam dañuy yenu ay pepp ak yu mel noonu moom la ñuy tuddee allatima maanaam mu naan leen njëgg ma seen alal ya nga xam ne moom la Abu Sufyaan yorde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam radiyallahu anhum ajmaina kar nañ ko yaakaaruma ne da ngeen ci jot sax alxaws maanaam ñëw leen xetti li ñu foofu nag loolu mooy li mu wax ne wastan fara mu foñlu ënna fii la mbooloom Quraysh ma muy armée ba saxran Abu Sufyaan lahum ngir ñu jàmmaarloo jullit ñi lii moo waral Abu Sufyaan yónni kooku noonu mu dem woowi waa Quraysh ngir ñu ñëw mën koo jàppale léegi nag ci la ñoom ñëpp waaj nag dajaloo ngir wax ni dañuy xettali si Abu Sufyaan tàmbali naan Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam dañoo jàpp ne lii nii njëggum Abu Sufyaan bii day mel ne njëggum Amr ibn al-Hadrami déedéet du demee noonu de waaw xam nga Amr ibn al-Hadrami dafa yoroon am njëgg ay jullit kar ko yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yónni woon léegi ñu ay jullit kar ko ba fuqarti alalam moom bokkul ci xare yi waaye ci sëriye yi la bokk moo jiitu woon xare Badar tuuti léegi nag looloo tax ñu doon wax naan dafa jàpp ne nam defe woon ñooña mu yónni woon nañ fuqarte woon njëggum Amr ibn al-Hadrami moom noonu lay mën a fuqarte njëggum Abu Sufyaan bi moo ki saxaabaam daan waaye déedéet du mën a demee noonu waaw tàmbali di mer ñoom ñi néew doole ñi am jàppale leen bañ am doole lool ñu daal di jug nag ngir jàmmaarloo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Abbas ibn Abdul Muttalib booba ma nga woon Màkka moo bind bataaxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëgal ko xamal ko ne ko Abu Sufyaan yëg na la ba yónnee na ci Quraysh ñoom ñi ngi ñëw ñoom ñëpp waaj nañ ñu ndeysaan ngir bañ rek yëf yi bett ko léegi nag loo tax loolu la jublu ci wajaa a dikkal na xayra mursalin ngën ji ko ñu yónni albuhum seenu dajaloo nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëg na dajaloo giñ dajaloo ndax Abbas moo ko xibaar wa hakada waaw yëg na ko nga xam ne Quraysh daanaka kenn ci ñoom ci seeni kilifa desut waaw daanaka ñoom ñëpp ci ñu siiw ñi ci ñoom ñëpp ñëw xanaa Abu Lahab daal moom moo ñëwut te am na kum yabal mu teewal ko ci xare ba muy al-Aas ibnu Hisham ibnu al-Mughira nga xam ne mbokkum Abu Jahlin la kooku rek moo ñëwut muy Abu Lahab moomu te yabal na Aas ibnu Hisham mbokkum Abu Jahlin Abu Lahab moom xam ngeen ko moo bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn baay moom la suñ borom di waxal ci tabbat yadaa abii lahabin wa tabb biñ demee bay génn nag ñoom waa Quraysh dañ doon wax naan ñun de dañuy ragal Banu Bakr ibnu Kinaana di ñu
wuutu buñ jugee Màkka di dem di xarij ak Muhammad ñu ñuy ginnaaw ndax booba ñoom waa Quraysh dañoo amoon jafe-jafe ak waa Banu Bakr ibnu Kinaana léegi Iblis daal leen di feeñu ci melokaanu Suraqatu bnu Malik al Mudliji te Suraqatu bnu Malik al Mudliji ci kilifa yi Kinaana yi la bokk daal ni leen waa Kinaana gépp de man maa leen di yiir ci ñoom man maa leen di aar ci ñoom du ngeen gis dara lu leen naqare ci waa Kinaana foofu lañ ànd xel mu dal nag daal di génn Iblis mi ngi ànd ak ñoom waaye mi ngi yor melakaanu Suraqatu bnu Malik al Mudliji di leen wax ne waa Kinaana yépp ñi ngi sama ginnaaw ñoom ñëpp ñi ngi waaj di ñëw ngir dimbale leen daal di leen tey jii kay amul kenn ku leen mën a gañe kenn nit ku leen mën a gañe amut ndax man maa leen di xettali maa leen di dimbale moom la suñ borom di wax ci suratul anfal ne wa id zayyana lahum alcheytaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyawma min annaasi wa inni jaarun lakum looloo tax bi nga xam ne malaayika yi ñi ngi wàcc ci xare bi Iblis da leen a gis rek daal di daw Umayr ibnu Wahbin ak Xaaris ibnu Hisham ñoom ñaar danañ gis nañ ko muy daw ñu naan ko yow lu tax ngay daw te yow Suraqatu yaa waxoon ne da ngay ànd ak ñun nangam ak nangam mu daan ne leen man damaa gis lu ngeen gisut inni ara ma la tarawna inni axaafu llah daal di daw googu mu daw nag moo tax ñu bari daal di daw ba mujj ñu gañe leen hakaza loolu tax Xasaan ibnu Thaabit di wax ne sirna wa saaru ila badrin li xaynihimu law yaclamuuna yaqiina al amri ma saaru dallaahumu bi gururin humma aslamahum inna alxabiisa liman walaahu garraaru di wane ne ñoom cheytaane moo leen nax feeñu leen ci melaw Suraqatu bnu Malik al Mudliji yi ndekete cheytaane la dañuy wax ne sax ñoom waa Quraysh gannaaw bi lii lépp jàllee dañoo gisaat Suraqatu ca Màkka ñu ne ko yow Suraqa yaa ñu yàqal de yawmu badrin ndax yow yaa njëkk a daw ba nit ñi daw bañ gañe ñu mu daal ni leen man di yëguma ci woon dara damaa jékki rek dégg ñu ne doon ngeen xeex ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu gañe leen man teewoo ma ko te yëguma ci dara waaye nanguwuñ ko woon bi ñenn ci ñoom tuubee nag ba dégg li yàlla wàcce ñu xam ne ci lañ soog a gëm nag ne cheytaane la dafa yoroon melaw Suraqatu bnu Malik al Mudliji léegi biñ génnee noonu ba Abbas bind ko xamal ko fa axbara mu daal di xibaar moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam annaasa nit ñi bihim ci ñoom Quraysh mumtaxinaa di aji nattu leen rek ngir xool ba xam danañ ci ànd wala duñ ci ànd wa qaala mu daal di wax Saad bnu Muaaz maa raa la mu gis wa axsana tam rafetal ci gis-gisam wa kaana te fekk nekkoon na min rawiyati lmiqdaadi ci xalaatu miqdaad ibn amr an bopp radiya gërëm na asseyra dox ga ilal rimaadi ba bërëb ba ñuy wax rimaad nee na sallallahu alayhi wa sallam bi mu jotee ci leetaru Abbas mu koy xamal ne ko Quraysh ñi ngi génn ngir jàppale Abu Sufyaan Quraysh gépp génn nañ mbooloo mu bari lañ da koo fekkoon muy dox waaye dafa daal di taxaw fa sansa daat ko yëgal nit ñi ni leen xamal nañ ma ne kat ñun dañoo génnoon ngir kar Abu Sufyaan mi nga xam ne ay fanweeri nit ak nangam rek la àndaloon waaye xamal nañ ma ne waa Màkka yëg nañ ko ba ñoom ñi ngi génn léegi loolu moom lan moo ci seen xalaat bi mu waxee loolu rek Miqdaad ibnu Amr moo njëkk a jël kàddu daan ne ko waat naa ci yàlla ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis boo àndoon ak ñun di dox ba fi ñuy wax barkul rimaat nga xam ne fu soree sori la jamono boobu mooy dëkk bi gënoon a sori ci dëkk bu nit dëkkee kon danañ ànd ak yow li banu Israil doon wax Muusa naan ko fadhhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun demal yow ak sa boroom ngeen xeex ñun fii lañuy toog ñun duñ la wax loolu
waaye dañ naan la demal yow ak sa borom ngeen xeex ñun ñu ñëw ànd ak yéen xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy wax ju rafet daal di koy ñaanal daan ne wax leen seen xalaat xam nga Miqdaad rek moo waxagul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne wax leen seen xalaat xam nga Miqdaad ci muhaajiroon yi la bokk te xam nga ne mbooloom jullit ñi ëpp ci ñoom ci ansaar yi lañ bokk léegi nag mu bëggoon a xam ansaar yi lan mooy seen xalaat ñoom ginnaaw ki wax nii ci muhaajiroon yi la bokk léegi ansaar yi nag mu bëgg a xam seen xalaat ñoom daane wax leen seen xalaat junj leen ma wax ma li ngeen fi ngeen féete Saad ibn Muaz daan ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa daa mel ne ñun ñoo tax ngay wax de ñun nga bëgg ñu wax la suñ xalaat yonente bi sallallahu ne ko waaw dañuy wax ne li tax sallallahu alayhi wa sallam doyloo wut ci waxi Miqdaad daal di bëgg ansaar yi wax seen xalaat mooy guddi ga ñuy jaayanteeg ñoom guddi ga ñuy jaayanteeg moom ci Aqaba ne ko na nga jóge Màkka ñëw ci ñun ñu fat la boole la ci suñ biir booba dañ ko wax ne ko ñun nag boo nekkee ci suñu dëkk lañ lay fat di la aar di la jàppe ni suñ bopp waaye bis boo génnee suñu dëkk nag moom suñu yoon nekkatul ci yow ba baa ngay del siwaat loolu lépp dañ ko doon wax ndeysaan ngir bëgg rek mu gën a tafu ci ñoom ngir bëgg koo xiital ci seen bopp moo taxoon ñuy wax loolu tax nag bi liy xewee sallallahu alayhi wa sallam jàpp ne ñi ngi ci gis-gis boobu ba léegi jàpp ne ñoom dañuy génne seen loxo ci moom léegi nag ci la Saad ibn Muaz ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun de gëm nañ la dëggal la daa di seede ne li nga indi mooy dëgg jox la ci suñuy kóllëre nangu laa topp lépp loo wax ñu nangu ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga bëgg dox ca rek ñun danañ ànd ak yow waat naa ci yàlla mi nga xam ne moo la yónni ci dëgg ngay bégle tey xuppe boo jaaroon ci kaw géej gi xuus ñu xuus ko ànd ak yow kenn ci ñoom du des ñun de suba boo ne woon nañ dajeeg suñuy noonu duñ ko bañ ñun de waxtu xare bu ñëwee danañ muñ te liñ la wax ni itam suñ demee ba daje bi am da nga xam ne ñu dëggu lañ danañ nangoo muñ danañ nangoo jàmmaarloo lépp ngir nga mucc ak sa woote jàll daane ko yaakaar nañ ne yàlla dana la wan ci ñun loo xam ne dana seral sa bët daane ko doxal jiite ñu ci barkeb yàlla loolu la jublu ci ñaari bayit yi daane fa axbara naasa bihim mumtaxina sallallahu alayhi wa sallam daal di xamal nit ñi ne waa Quraysh kat génn nañ xamal nañ mën a génn nañ ngir nattu leen ngir xam ñoom fan la ñuy féete wa qaala saadun maa raa wa axsana Saad ibnu Muaz mi nga xam ne mooy kilifa ak ansaar yépp daal di wax la nga xam ne moom la gis wa axsanaatam rafetal fekk Miqdaad ibn Amr mi nga xam ne ci muhaajiroon yi la bokk ci banu Bahra la bokk Miqdaad ibn Amr moom waxoon na ne buñ demoon ba rimaat sax dana ko gërëm waxi Miqdaad jooju lay junj rek waxi Miqdaad ji ma wax léegi wa Umarun nee na Umar ibn al-Khattab istaqalla tuutlu na jaysh al-xunafa armeb way jeng yi mooy jullit ñi nga xam dañoo jeng ci mboolem diine yu bon yépp daal di ñëw ci diine yàlla loolu mooy jullit ñi da koo tuutlu wastakthara mu daal di barilu alladi armée ba nga xam ne zaxafa jawal na ilayhi jëm ci moom muy armée bi yéefar yi xam nga dafa nekkoon ci di wax sallallahu alayhi wa sallam bi mu yégee ne waa Màkka génn nañ ba xibaar ko jullit ñi gis-gis yi ci jullit ñi am Miqdaad moo njëkk a joxe xalaatam Saad ibn Muaz daal di joxe xalaatam léegi kon ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne dañuy xare ji léegi Umar ibn al-Khattab itam daal di joxewaat xalaat daal di wax waxam boo xam ne moom it soññu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ci ñu fagaru rek la ci jublu daan ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne ñun de suñu lim tuuti na lool waaye ñoom it seenub lim bari na lool nga xam ne dafa mel ni dafa tuut lu jullit ñi ngir yërëm leen waaye nag bari lu yéefar yi ngir mere leen daan ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne ñi ngay bëgg a jàmmaar lool mooy Quraysh ak seen doole ju bari ja waat naa ci yàlla ne bañ amee doole ba léegi ñàkkaguñ ko te bañ la weddee ba léegi gëmaguñ la waat naa ci yàlla ne na nga xam ne danañ la xeexal luñ man ci
xeex bi ñoom danañ ko def kon nanga ko waajal bu baax nanga ko waajal bu baax hakaza loolu lay junj ba tey ci bayit wii nii